waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kay ndel jërëjëf laaj nga laaj bu am solo. yaa ngi laaj ne da ngaa dégg ko wax ne mbooloo mu dajoo la di jàng kaamil loolu mënut a nekk. kenn ku ne la nga jàng rek nga jàng waaye kaamil amu fa ndax yéene de su ko bokk. bu wax ne it amul njariñ ci néew bañ koy jàngal wax ne loolu moom dégg nañ ci kilifa gu ko wax fa nii ci ginnaaw waaye léegi nag daf ne daa am fu sum xalaat màcc ci jëm xamul njuum te am déet waaye ñu gis daal bu yenn masala yi teewee ñu gis bokk yu bari wax ci te lañ ca wax dëppook la cay suñ xalaat daanaka du jar ñu cay faral di àddu. waaye masala bi ay ati at ginnaaw defoon nañ ci benn bataaxal bu xaw a gudd yaakaar naa waroon naa dem ci ay fukki minute ak juróom-ñeent xuma diggante yooyu waxoon nañ ci wusulu sawaabi tilaawatil qur'aani ilal muhdala ndax nit bu jàngee alxuraan tiyaaba ji mu ci jële mu xaddi yàlla ko am diw sàngam moo xam muy kuy dund wala muy ko faat ndax tiyaaba dina ci wala du ci jot waxoon nañ ci ay wax yu wute ba ñu ci ay waxi wax yu wute indi woon lañ jàpp na moo cay raaj mooy li gën a dëgër waaye sëñ bii ko wax nag wax dëgg wax ji moom daa da cee xam-xamee dara wax dëgg yàlla nañu baal te yàlla jéggal ñu it ndax jublu ñoo manqué kenn respect wala ñàkkee kenn ay teggin waaye it wax dëgg yàlla wax ji moom xam-xame wut magi wut it nag ki ko wax mag la xëy na it mën naa am borom xam-xam la ci wet xëy na waaye wax ji daal du wax borom xam du wax mag it wax dëgg yàlla daa xaw a gone lool wax ji ndax misaal yi mu ko misaalal moo suufe lool ndax fekkee daa wax ne yéene dee su ko bokk bu mbooloo tooy jànguxaan daat koy misaal moom moo misaal yi may wax moo ne mi ngi mel ne mbooloo mu tooy tiim boolub ceeb di lekk kenn koy la nga tibb sët biir la jëm loolu li wér na waaw moo tax alxuraan bu ñu bokkee kenn koy la nga yéene rek waaye bu ñu bokkee kenn koy la nga yéene ci diw sàng nga ko jëmale kay kon diw sàng moom lépp am na kaamil kon mel ne fekk mbooloo ñoo toog ci ma roy ko ci misaalam fekk mbooloo ñoo toog tiim benn boolu ceeb waaye benn waaye toog ne ku tibb rek kooka ngaa nga saxal ko kay mbooloo ko doon tibb waaye ci benn biir la jëm kon kay biir ba mu daje moom ceeb ba lépp fa la ne bu doon kilo ceeb la alhamdulilahi rabbil alamin bu doon kilo ceeb la ñu ne kilo ceeb day nekk ci bool bii fukki nit ko kenn koy tibb waaye kenn na boo tibbee sëb tib jëmut sa gimiñ jëmut geen gimiñu diw sàngam mais ci la jëm comme gimiñu njóobeen ba ci la jëm waaye bu ne biiru njóobeen ba kilo ceeb a nga ca jiwuñu dëgg la moom tibbut ñeneen doon tibb it waaye ku tibbale ci biiram nga ko jëmee kon kay fekkee mbooloo yoo xam ne kenn ku ni yéene buñ sukkandikoo ci ni mu def ni mu misaale moom bu kenn ku ni yéene waaye ñëpp yéene jë diw sàngam mañ ko yéene kay diw sàngam moo jot ci yéene ji kon benn la rek moo koy boobu bu su fekkoon dañoo jàpp loolu wax ne yéene de su ko bokk kon dañaa julli mbooloo moom baa mën naa kii kon ndax kat fekkoon kon da ngaa ñëw fas yéene roy ci imam bi man tam ma yéene roy ci imam kenn yéene roy ci imam bi kon demee kenn ku ñaar la rek yaa imam bi nga yéene roy ci moom rek waaye ñeneen ña seen yéene la kon julli mbooloo amu fa imam bi nga xam ne sax moom yéene wut a jiite kenn ndax imam ñeenti julli képp lañ soxla ci moom mu yéene jiite mbooloo mi lu mel salaatul xawfi salaatul istixlaaf ak salaatul jumaa bu dul julli yooyu imam du yéene jiite mbooloo mi moom da yéene julleem rek maamu yi kay lañ naan kenn ko da nga yéene si julli bopp yéene yi roy ci imam bi kon day mel ne bu fekkee murtala daal di fekk imam mooy yéene roy ci moom maa ngi moom dong la kon keneen ki digg roy ci imam moom dong la yéene de su ko bokk kon bu noppee julli mbooloo amu fa julli ñaar fa am ak julli kenn ca imam ba julli mbooloo amu fa moo tax yooyu duy wax naa ko ne salawaatu naafila tarawih yi ngay daara yoo dem jëmbul sax daaraam loolu am na fa ay xale la ñuy séddale weeru koor bi xale bi mooy naafila tey ak suba boo liggéey kay naafila te buñ noppee dañuy xatmu pour lan pour wane ne kaamil bi mat na moo ne kaamil bi kenn jàng ko woon de xanaa ko yéene de si ko bokk loolu jumaa yooyu wala jàkk yu cëpp noonu la daanaka fii rek ngay gis yu mel suñu jumaa yi comme tey jumaa yi grande mosquée bu Touba bi ngay seen benn imam waaye néew na jàkk yooyu ci weeru koor fekk benn imam kese imam yi dañ koy aayaloo kii day jiite tey kay jiite suba kay jiite léegi te bu dee bay wàcc kat la kenn ku ne jàng dañ koy intibaar moo waral ñuy xat mu ne kaamil bi mat na xanaa kon yéene de si ko bokk waaw yéen de si ko bokk kat ak julli mboole comme noonu ma ko waxee ak it ku doon woor koor goo xam ne du weeru koor xam weeru koor moom boo yéenee benn yéene mën naa yóbbaale fan yi boo mun ngànt waaye bu dee geneen koor kay bis bu ne koor naa fi bis bu ne ak yéene boppam la léegi bis bu ne ak yéene xanaa kon yéene doone damaa war fanweer fan ndax bis yéene de si ko bokk bis bu ne am na yoo xam daal moom du wax yu kenn xam yéene de si ko bokk loolu du wax yi dara yéene moom de si ko bokk ni ko waaye nag fekkee damaa jàng saar sangam yéene la ko kay jàng yéene la ko kaa jàng yéene la ko kay jàng yéene la ko kay bot kay bépp yaa ko moom li ñu war a xontu li ñu wax ko mooy ndax loolu mën naa nekk wala mënut a nekk ndax dagan na nit toog di jàng wax di ko yéene di sangam loolu nag dagan na
seen naa moom ma ngi koy bokk yemi tere bay teg waan lay seen sa ila masan waan lay seen sa ila masan moom boo dee ba seen madrasa ñoom seen école bi ñuy faral di sukkandiku muy al madrasatu taymiya imam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi yàlla na ko yàlla jégal téeram ko Ibn Taymiyya moom ñoom moo ëpp lu ñu sukkandiku ñoom day mel ne sax ni ñu ko considéré dalu leen ci beneen borom xam-xam ci ñu ëpp ci ñoom wax dëgg yàlla moom moo boo demee téeram wax na ko ci ba tàyyi daggan na daggan na nit yéene diw alxuraan tuyaaba yi jëf bépp jëf yu baax sax ak sarxeek ak julleek ak ñaan ak lu jëf yu baax di mën na koo def ñaan yàlla tuyaaba jëm jële mu hadi yàlla ko ci diw sangam te bu diw sangam da ca jot insha allahu taala loolu dàqwante wut ak xadis bi alxuraan waxoon ne bi xadis bi yéen saa waxoon ne ida maata ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaas ne nit ki bu faatoo jëfam day dagg jëfi boppam waaw waaye jëf ji ñu ko jëfal kay du dagge jëf ji ñu ko jëfal kay du dagge wax dëgg yàlla dañ jaawane néew ci biir bàmmeel mook ajalab ci biirum ndox ñooyam seen pexe bopp ñooy pexe ñu bàyyi ginnaaw képp léegi daa bëgg pexe ñu bàyyi ginnaaw rek waaye yow tamit daa bëgg pexe ñu bàyyi ginnaaw rek def lu baax di leen ko yéene loolu ci la bokk def lu baax di leen ko yéene di ko yéene ñoom ci pexe yooyu ci la bokk moo tax mi ngi noonu te masala boobu waxoon naa ci booba ci wax yu xaw a sakkan tuuti boo demee at taskira fi axbaari mawta umuril axira Qurtubi rahmatullah nett la ci ay yëf yu bari ba andi woon sax ci aay boobu loo xam ne xawoon naa ci am ay ci taaqibaat yu ba ci defoon ci ginnaawam ci wàllu jamasan ci ne dañ koo nas xoog ak yoo xam ne alifaada xayru min al ihaada ndax dafa jegeeg lool wala tasiru waasiru wi soxla ak war na ci misaal ila ma saxa kon moom daa bëggoon jàpp ne am nañu jàpp ne ci fi sayyaat lañ jublu waaye fi saalix kay wax fi saalixaat kay ci mbir yu baax fi xasanaat kay ci mbir yu baax yi kay lil insaani maalam yasan ilay lu jëfut sax dana ko am ndax bu ne man jaabi xasan fa loo xasru am saaliha benn nga jëf am fukk foo jëlee juróom-ñeent ya kon ci daam yu mat a xam daal dafa yu mat a xam lool maanaam maandu yàlla gi faaw da nga koy gam-gam léegi ngëneelul yàlla li mooy tax nga mën a dégg lu bari ci diine maandu yàlla gi da nga koy gam-gam le ak ngëneelul yàlla li masalan tey bu ne inna allaha laa yuxliful miiaad yàlla du wuute ab dig lu mu diggee dana ko def seetlul baax li may wax nag wuute diggu suñu borom subhanahu wa taala ci ñàkk mbugal kum diggoon mbugal loolu tax dañ koy ŋàññi kenn du ko ŋàññi kon ci misaal tabaay yëpp nit ñëpp maase bañ lool ku wor mooy ku wax dara ba noppi denca waaye seetlul baax li may misaal bu fekkoon tey da nga ne di du sàngam yow la saa yoo dikkee ci man dis ma yitte danaa la ko fajal bu ma ko mënee danaa la ko fajal bis ñëw mu dis yitte nga ko wax dëgg yàlla mën naa ko waaye defuma ko boobaa ñëpp koy ŋàññi ndax dañaan daa wor la waxoon defu ko gor ca wax ja waaw naka nga dikk ne mere diw tey nag yow de doo ma sant ci yitt mukk bu ma def ko ndax li ma def leen xarre ba lool loo ma sant ci yitt du ma ko def bis ñëw mu dikk mu sant la yitte nga ko man de waxoon naa la ko waaye nag yërëm naa la te daal yëkkat alal jox ko loolu ku ko cay ŋaañ ñaa ko gor ca wax ja kenn du ko ca ŋaañ ñi moo tax bu naa inna allaha laa yuxliful miiaad mooy yàlla lu mu dig nit ci lu baax dana ko def waaye du yàlla lu mu tëkku ci saan rek def ko mën naa ñëw mu jéggal la yàlla mën naa jégal du yàlla lu mu tëkku ci ab subhanahu ndax sifatu naqs yi dàqal su borom waaye sifatu kamaal bu mu doon kenn du ko dàqal yàlla te bu ko ci kamaal nag maanaam tas yaakaari nit ci ab safaan mooy ku doon séntu na tey jii du baax nga baaxal ko loolu kenn du ci yedd kenn loolu nag mooy yu mel ne ay wala tasiru waasiru yamasan mooy doomu aadama ab safaan lu mu ko jege-jege bu ci la yorom bu ci le waaye lu baax kay jege dong mën naa tax nga taxate xet ga lu baax jege ko dong mën naa tax yàlla sédd la ci loo xam jëfoo ko lu baax yàlla mën na caa sédd loo xam jege ko moo tax jege te moo tax yàlla sédd la ci loo xam ne jëfoo ko moo tax seen xëyti boo mu daa wax ne mu aaya bi dañ koo nas ñu ngi ko nas xooti wala dina amano googu alxaan wax waxta al aqnaam bi juróom imaano googu nit ñi gëm te mel nañ war a mel seen i sët topp leen te ngëm ga donte aggul seen dara yi boo dëggee mbaaxug maam ya daa tax ma yéegal sët ya ca darajay maam ya loolu kay li insaani huna maalam yasan ilay loo xam ne jëfu ko moo tax kon aaya bi di su ko déggee noonu nit daal sañ na def jëf ju baax jum doon haddi yàlla tuyaaba ji suñu borom subhanahu wa taala ab jaam yàlla jot la ko ci mbaaxam ak kàttanam ak yërmandeem maandu yàlla faaw ñu ko di ko dendale ak ngëneelu yàlla moo tax mooy dégg lu bari ci diine ji masala bii te mooy mbooloo dajalu jàng alxuraan ñu bari ci ñoom dañ koy faral tudd di ko kii noonu tey wax dëgg yàlla man li ma gis ci mbooloo mu dajaloo di jàng alxuraan ñu xiraatu quraan jamaahatan loolu wax dëgg yàlla soree na lool ak lii ndax foofu ñeenti suwar lañ fa faral tudd benn suura bu njëkk bi dañ wax ne mooy mbooloo mu dajaloo kenn di jàng ñëpp di déglu loolu laa sàkk ci dagan na ndax yéen sansaram gaaraloon na Sayyid Abdul Mas'ud ne ko jàngal alxuraan ma déglu ma ne ko waaw nu ma koy jànge ci yow te ci yow la ko yàlla wàcce ne mu ne fa inni uhibbu an asma'u min xayri
di ko déglu ci beneen kàddu day neex ci man lool jàngal rek ma déglu mais may jàng ci suratu Nisaa tàmbul ba egsi ci aayab fa kayfa izaa ji'naa min kulli ummatin bi shahiid wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa fa kayfa izaa ji'naa min kulli ummatin bi shahiid wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa nee ma seen yéen saa sam bët yi tàmbali di sotti ronkoñ ma nee na ma noppi lu ko mat la nag ndax aay bi daa raglu lool su moom dafa laaj ñu yéen ne ko waaw naka la bis ba nga xam bu dikkee dinaa dajale xeet yi yoon yëpp ak seeni yónente war leen a àtte seeni yónente doon seen seede may indi la yow itam taxawal gaay yi nga fas yéene doon seen seede wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa mais bu waxee loolu rek ma seen ronkoñ yi toq ma daal mais bu ma jàngee rek su ma seen ronkoñ toq ma daal di bàyyi kon mbooloo toog kenn di jàng ñëpp déglu loolu dagan na beneen ñaareel mooy mbooloo toog kenn di jàng waaye bu jàngee day jàng tuuti daal di bàyyi lim jàngoon keneen ka jàngat ko ñu maa si déglu ba xam loolu ba tey mooy itam sax na ndax yéen sax waxoon na ne Jibril dafay muraajaxante moom alquran ci weeru koor wala te lu mooy muraajaxa mooy ñu toog maag yow liñ jàngoon ba mokkal ko nga tari ko mayit ma tariwaat ko kon mbooloo toog kii jàng bu noppee kee jàng lam jàngoon loolu dagan na lu dagan la ñetteelu suura bi mooy mbooloo toog bu kenn jàngee lim jàng fam yam fa la keneen ko di commencé continuer moom itam loolu nag ulama yi ñaar yu jëkkeew dañ ci ijmaa la yii am nañ ci woote waaye jumhur dañ jàpp mooy dagan na dara newu ci ndax dañoo jàpp ne moo bu njëkk ba sëréewuñ ñëpp toog kenn di jàng ñu déglu bu ko ne ko noppee keneen jàngee ñëpp déglu loolu dara newu ci mooy itam kii jàng aaya bu noppee ci misaal kii jàng Ixlaas bu noppee kee jàng Falaq bu noppee kee jàng Naas loolu ba tey dagan na dara newu ci insha Allah taala day dugg ci biir xadis bi xam ne majtama'a qawmun fii baytin min buyuuti llaahi ta'aalaa yatluuna kitaaballah wa yatadaarasuunahu baynahum illaa nazalat alayhimu sakiina ilaa aaxiri xadis ne aw xeet duñ daje mbooloo duñ daje mukk ci benn néeg ci néegi yàlla yi di jàng alquran di ko jàngalante mooy kii jàng kee jàngaleen beneen suura bi nag mooy mbooloo mu dajaloo di jàng alquran ñëpp yëkkatandoo genn kàddu di ko jàngaloo comme boo ko misaal ma nga mooy comme ni ñu kuréel xasida tey ñëpp yëkkatandoo benn kàddu di jàng di ko jàngaloo loolu bu fekkee kàddu yi robantewul waroowul ba yow ma toog fële di ko dégg sax benn son ngay déggandoo comme ni nga ko dégloo ci kuréel xasida yi tey loolu maxalu xilaaf waaye jàpp nañu dagan na ndax yi la dañ koy sukkandiku ci tere ga mooy ixtilaat ga tey am te fi ixtilaat amutu fi ndax ku déglu tey kuréelu xasida boo ko déglu te xamoo ko da ngay jàpp ne genn kàddu la ngir tolloo ga ñu tolloo nañ koy waxandoo wax dëgg yàlla ñeent suuro yi ma fi tudd nag nga interview sax andi na ko gisuma ci benn bu dëppoog ñun ñi ñu jàngee kaamil tey bu toog fanweeri gone toog nga jox kenn ko ñaari si mu di ko jàng loolu xool leen ba xam bokk yi ndax bokk naa benn ci suwar yi ma fi tudd kon ñu bari dañuy tudd ci ay masala yoo xam ne dañ ko dul peeg duñ ca xam dara wax dëgg yàlla dañuy jaxase rek la ñuy xilaat naan ulama yi di ko ba ci mësab Maalik bii di ko traité di wax ci naan xilaatul xuraan yi jamaatan dañ koy sibak ñi ànd karaama yu mel noonu ñeenti suwar yi ma fi tudd la bokkut ak bii ma wax boo xam ne mbooloo dañoo bokk toog ci benn barab kenn ko ni yor sa jukki di ko jàng loolu wax dëgg yàlla bokkut ak loolu ki xanaa mën nañu am na ay teggin kenn koy ñàkk yëkkati sa kàddu yëkkati ko xam da ngay jax-jaxal keneen ak yu mel noonu loolu mu ci teggin waaye am maa jëf ci nii moom ni mënu koo dugal ci biir xilaaf bii nii ma fi tudd léegi ndax xilaaf bi ñeenti suura la wax naa yëpp benn bu ci bokk ak nii gone yi jàng alxuraan tey di ko jàngee kaamil tey amul loolu terewuñ ko kon mi ngi noonu kon daal li leer rek bëgguma cee guddal lool li leer ba leer rek mooy alxuraan nit ki jàng ko ñaan yàlla tuyaaba ji ndax loolu wér la wala lu ñu war a jëkk laaj sax ndax sax ne ku jàng waaw ku jàng da képp tuyaaba yéen saa waxoon ne alxasanatu bi xasri amsaaliha déedéet loolu sax feneen la waaye alxuraan ci moom la wax ne rek benn arab bu ci waa jàng da jëm fukki tuyaaba wax ne waxuma sax daa wax alif laam miim xarfun laakin alif xarfun laam xarfun miim xarf arab bu waa ji am ci fukki tuyaaba kon sax na ne alxuraan koo jàng da jëm tuyaaba léegi nag nga jàng ci ne tuyaaba jooju maa ngi koy yéene diw sàngam loolu koo ko mën a tere bugul ci saa bu ko mën a teree ci diine loolu lu wér la dafa am nag kuréel yoo xam ne moom dafa lu leen yàlla nattoo li ñuy wax xeq dañ koy nëbb xëy na al xeqdul masub wala ab bex na nëbbal nit ki daal ba sib sone ko ci lépp ba lépp lu mu wax ci diine laataa ngay gëstu rek danaa ginnaaw ñoom kuréel sàngam a koy def wala ñoo koy wax rek kon araam na ngir ñaaw njort goo ñaaw njort ci ñoom
wala daal jàppe goo leen jàpp nit ñi ngi dox ci bakkan ñoo xam ne loolu ëpp naa def ci nit simple waxuma laa kun naa boroom xam-xam nit moom ak ku mën a doon bu jëfoon ñaar fukki jëf wax ñeent fukki wax nga saytu yëpp mu wuteeg sunna du tee bu waxee tey it gëstul wax ja rek moom tam bañ a xool jëmm ja gëstu wax ja ba xam jaar na fa mu daa jaar ci wuteeg si wala tey dëppoo naag sunnaam bi waaye ab kuréelu lëm nga maase rek bord leen bord din waxee ci géej lépp loo xam ñoo baaxul du ko ñoo ko jëkkee defee nga ne lii kon baaxul doo seetantal heure yi du denc maanaam du denc la gaar seeg dund daal da ngay rafet njort sa boo rafet njort ci yëpp wax dëgg yàlla ne nit ñëpp lu baax la ñu bëgg tey bëgg naa yéen masala ñi ngay waxal loo bëgg ñu am ñu ndax am na ñoo xam ne ni ñuy waxee par kuréel la ñuy waxal bu joxee ay xale leen jàngal dañu bëgg nga boycotté kuréel sàngam bu leen jàppee ñenn ñu baax ci lenn moo waral lu waa kuréel bay def sax bu amee ay xilaaf ci borom xam sax duñ tudd xilaaf ya dañ lay wax rek wax la waxee seen niveau ci xam-xam sa weesu na foofa waaye duñ jéem a nekk dañ lay ay argument naan diw sàngam ñoom li ñuy def boo ko wax nattale dëppoo ne diw sàngam ci wax ak dëppoo déedéet da ko indi di ko sabote mi wax ne gone gi xamugul dara day jàpp ne kon lii moom teguwul fenn du dara loolu nag dàquwaan loolu ak maandu gi yàlla maandu gi soxla ci borom xam war yàlla nit moom lu ma wuute ak yow li nga fas di ko dund gone yee lu ma bëgg ñu faral man lu ma bëgg ñu wan la ginnaaw du tee lu ma jàngal beeg si naa leeral ne ah kuréel sangam kat ci caaxaan lañ nekk nangam sangam la ñuy def nangam jara bu fekkee loom xilaaf ma ne am na wuute ci borom xam ne nag diw neen lee diw naan boo ma boolee argument yëpp ba teg nag ma argumenté sama pas-pas man ne lii ak lii moo tax ma wax lii waaw kay waaye du di posone ay nit rek di dem di posone di dem rek koo toogal bëgg mu gëm li nga gëm leneen loo xam ne gis na ay nit di ko dund te yow loolu bokk nañ ci gëm-gëm am nga ci néew xam-xam bu wér nekkee ñëw am na fuñ ko teg waxal fañ ko teg boo defee nga dajji ko xasabal adilla wal masadir indi say masadir say sukkandiku waaye say cislaay teg indi say adilla daal teg say barahin daal teg waaye wax ko waxin wax da nga koy saboté ba ki koy dégg day jàpp lii moom du waxi dara kum gi sax da ko war a xeeb loolu sëñ bi bu nit ñi gàddante yet ci diine tojante bopp duñ amante tolérance duñ mën a jëflante ngir wuute gi wër ci xalaat képp suyee nga tërul bu am solo te daf ko lay yomal xëy am yàlla ñu ci yàlla musal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh